asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit, benn xisaa ngi nii boo xam ni dama ci am jàngat ba bëggoon la ko nettalil yow it nga dégg ko, bu ko defee ma wax la sama jàngat nu bokk jariñu insha allah. mën na am sax su ma la nettalee xisa bi mën ngaa am jàngat bu gën a yaatu bi ma ci am man. xisa bi ni la demee mbokkum jullit, daa am benn waay mu wër liggéey ba sonn amut liggéey, mu dégg am na benn société bu nekk ca barab sàngam di liggéey ci wàllu informatique ak wàllum réseau yu mel noonu. mu ni naa fa dem wuti liggéey. ba mu demee àgg laaj directeur bi ni ko man de liggéey laa bëggoon. directeur bi ni ko liggéey day amu fi, waaye nag bëggoon nañ ko ñu raxasal duus yi. waa ji ne ko man bëgg naa, mën naa liggéey rek, naa am lu may man di am par weer rek. waa ji ne ko kon acca bismillah, mën ngaa ñëw raxasal duus yi. ñu waxtaan ba juboo ci prix. directeur bi ne ko léegi baax na, il faut nga jox ñu sa email, ñu bind contrat bi dugalal la ko ci sa email, bu ko defee nga retiré ko incha allah, ñu doog a tàmbali. waa ji ne ko email, man de aw ma email. ñu ko amuloo email, mu ne ko man ordinateur sax aw ma ko bay am email. waa ji ne ko ñun dey képp ku ñu liggéeyal dañu lay bindal contrat jaarale ko ci sa email, su fekkee amuloo email nag kon mënuñoo liggéey ak yow. waa ji naxtaan ba sonn, directeur bi ne ko mukk, email rek la ñu liggéey ak nit ki. waa ji bàyyi daal di gën a dem, fekk ci poosam amoon na ca ab téeméer, mbay boo ma nettale ko ci suñ réew rek ñu mën ko comprendre. nekk te am na ab téeméer bu nekk ci poosam, mu jël téeméer bi jëndee ko masalan lingom par exemple, mu jëndee ko lingom, mu jënd lingom téeméeri dërëm lépp. mu jëndee lingom bi nag, lingom bi bari ci ay loxoom lool, mu ne xaaral mu jaay ko. mu wër foofu ci alentour yi di ko jaay ay wa lingom jaay lingom ji ba mu jeex tàkk, xool mu nekk 700 francs masalan, am na bénéfice 200 ñeent fukk. mu ne waaw lii neex na di te yomb. daa di jëndaat lingom téeméer encore, wóoraat jaayantu ko ba mu jeex, mu amaat bénéfice ñeent fukk muy 400. mu dellu këram. xëy suba ni lii daal yomb na te mel na ni mën na laa andil xaalis, boo ko dajale ba weer dana tolloog la ma waroon a fay ko fële ca duus ya. mu xëy jëndaat ñaari téeméer lingom di ko jaay ba mu jeex, mu delluwaat kër ga. xëyaat jëndaat lu gën a bari di ko jaayant di ko def noonu. ab diir bu gàtt bénéfice bi bari, nit ñi commencé ko xam ci jaayum lingom. mu jël ci bénéfice ba jënd ci vélo. léegi nag jënd lingom ju bari def ci saagam di pédale di daw ay wa lingom. ñeen ñëpp xam nañ ko léegi ci loolu. léegi day dem rek di placer ñu di ko fay. mu nekk ci ab diir juróomi at, juróom-benn at, juróom-ñaari at, yàlla dogal mu jënd ci nag benn camion su ndaw, ab oto su ndaw di transporter lingom ji. demaat na ab diir bu yàgg daal di ubbi ab société bu yem boo xam ne nag ñëpp xam nañ société bi. mu wut ay liggéeykat ñu di ko liggéeyal di ko jaayal. commencé na woon sax jëmbat ay garabi lingom ci ab toolam. bi mu yàggee benn société buy liggéey ci wàllu assurance gis waa ji ne ko dañoo bëggoon ñu seq ak yow liggéey, ñu bokk liggéey daal, ñu jàppalante. waa ji d'accord, bi ñu waxtaanee ba juboo, société assurance bi ne ko il faut nga jox ñu sa email, ñu bind contrat bi envoyé la ko. waa ji ne ko email, man de aw ma email. ñu ko amoo email mooy lan? mu ne ko ordinateur sax aw ma ko bay am email. waa ji ne ko loolu mënut a ne, société bu toll ni nga am nii ak ñi fiy liggéey niñ toll, amoo email amoo ordinateur, impossible, mënut a nekk. waa ji ne ko sëñ bi, su ma amoon email wala ordinateur diirub juróom-ñaari at ca ginnaaw, kon tey raxaskatu duus lay doon. subhanallah. mu ne ko su ma amoon email wala ordinateur juróom-ñaari at ca ginnaaw, kon tey raxaskatu duus lay doon, waaye ñàkk email ak ordinateur moo ma def lii gannaaw yàlla. loolu mooy nettali bi mbokkum jullit. lan mooy jàngat bi mooy yenn saa yi sun borom tabaraka wa taala xañ la am mbir, fekk xañ gim la ko xañ dalaa bëgg a ubbil ay bunti xéewal ëllëg. kon yow mbokkum jullit, jàngat bi mooy bul ñàkk dara ci menn mbir ba tax nga nekk ca di karti ba mu tardé la lu baree bari. leen rek a bon mooy yaafus baaxul. ab jullit du yaafus. li nga yor lum néew jéem caa kërti rek.
su yàggee tuuti rek borom bi tabaraka wa taala dana la ca fekk ak ndimbal insha allah. yàlla nee na walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana laay ji nag jullit ñi lay waxal ñi nga xam ne dañoo góorgóorlu jànkonteeg noonu lislaam yi, xeex ak fitne seytaane yi, góorgóorlu ci diine, góorgóorlu jàmbaar, nee na sunu borom tabaraka wa taala ne dana leen dimbale ba ñu am ngërëmal yàlla. loolu nag dafay ñëw ba ci yow doomu aadama ji nekk ci adduna ak jafe-jafe yi. soo góorgóorloo rek li nga yor nga bañ koo xeeb, góorgóorlu am vision bu baax, maanaam am objectif, borom bi tabaraka wa taala mën na la caa fekk si ak ndimbal. moo tax borom bi day wax ci alquran naan mën ngeen a bëgg am mbir te fekk gënul sax ci yéen, waaye mën ngeen a bañ am mbir te fekk na moo gën ci yéen. kon yow mbokkum jullit bul ñàkk dara nga topp ca di karti ba mu yàqal la lu baree bare loo xam ne mi ngi woon ci sa kanam te yëgoo ko. kon lii may xissa bi mbokkum jullit, maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala lii ma nettali nii ni ma ci jariñoo man, yàlla na képp ku ko dégg jariñoo ci noonu. yàlla na borom bi tabaraka wa taala nangul ñu nangul leen, defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak yawmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.